mu am jabar te deful lu ko 2 mois benn bés ñu tudd ba xaji ko ni ndax su dee di jël mbàjj mi daal di koy sànq daal di ko bu rek war ko gën a loolu dëgg la sama xarit bi ngay gëm ñaaw daal di jóg ci guddi gi jël ale def ci kër ba mu yàgg mu yóbbu ci biti mu di ko boy mu boy da boy ba mu yàgg mu gis ci nekk bi toog di jaar mu jaru jaar jaar sedd bi gën a métti mu xool gauche xool droite sono sangi ma ku rek dal di koy sango naan ko chéri woo góor na ngay jóge sa ànd ak Philippe bëri film mu nga naan chéri ko baat ko si nopp sa sey mooy dugal yi mu bëgg ñu boobu doon si ndeysaan ci daf xamul lu muy def lu mu def mu xam ni caxante ma nga naan danga mën a toog ay war na ci yow yaay sama Sadio Man ok normalement samedi 23 samedi le 23 on vous invite d'accord wala kenn taxaw leen yaay sama Sadio Man ok vous avez compris hein c'est pour le 23 n'est-ce pas ok assis yaay sama Sadio Man mais yéen fan ngeen dëkk 82 bu léegi gis ma bar danse yi yaay sama Sadio Man wona wona
Est-ce que ça va? Hein? Bu ma déggee booy wi andi bi si di Dakar su ma ndaw si kaay bul change doxal bu ma déggee booy wi andi bi si di Dakar su ma ndaw si kaay bul change xam nga ko mu xam la bi si di kaay bul change jàppal ba ñëw yëkkati ital kaay bul change Chérie, calme, change. Oui, faut pas d'aller. Chérie, calme, change. Je m'en fous de communiquer. Chérie, calme, change.
la cultura questa gogne Nianco me, ulde Bukanal Nianco me, ulde Bukanal Yung yang say money Di yang kudara
Merci beaucoup. À samedi 23, Inch'Allah. Nous sommes invités. Donc, nous sommes c'est à partir de 21h. De 21h à 23h. Donc, merci de votre présence. Je suis très content de vous. Merci et au revoir. À la prochaine.